Elenkin dëkk la bu bari ay jàngat. Tour Elenkin moo ngi judd ci tour jigéen bu tudd Elentine. Jëndum Njaay moo yàgg nekk seen yëngu-yëngu. Dëkk bi ñi lu tax tour bi nekk Elenkin dafa amoon benn jigéen bu xam ne ne dafa ñëwoon fii ni ko doon ne Elentine. Elentine boobu nekkoon commerçant bu mag, jaaykat bu mag, mais dëkk yi nga xam ne ne ñoo nekkoon ci wet bi ñoom ñoo jógee foofu, ñi ñi doon jógee fi ñeneen nañuy dem ci Elentine boobu moom mooy unité Elenkin. Parce que joolaa buy tudd dara ak lakkaw français bi day xaw a am leneen loo xam ne ne du leer ci moom. Donc loolu mooy unité Elentine boobu mooy unité tour Elenkin. Donc Elenkin nekk dëkk boo xam ne ne dëkku cosaan la. Dëkk bii di Elenkin am na ay làkk yu jógee fu ne ci biir Sénégal ak dëkk yu ko wër. Loolu waral napp ji am ci doole lool. Xeet yi nga xam ne ne ñoo fi nekk joolaa séeréer yi olof yi ak pël yi ñoo fi nekk. Mais bu ñu fàttalee koy tamit am nañu ay sant yoo xam ne ne mun naa ne boo ko déggee feneen mais dama mel ni fii la cosaana ay firimaan aris layit nekk na ay sant yoo xam ne ne ñoo ñëpp mun nañu ne ay gan lañu. Te bokkul ay waa Gana yi ñëw pour ñëw daan fi seen doole ci wàllu pêche. Donc lii day wane ne Sénégal dëkkute rangala bañ nañ ko bañ ne fii Casamance tamit nekk na dëkkute rangala parce que nit ki ñëw ci jàmm pour liggéey dañ koy teral. Lu ñuy ñaan na gan yi nekk si jàmm ak fekk waa dëkk bi tamit si jàmm ñu ñëw yëpp boole suñu xel nekk si jàmm. Njëndum Njaay ak napp ji am nañu doole torop ci bile bërëb. Elenkin a ngi joytu ngir nguur gi mën leen jàppale ci formation yi. Lu ñu mun a wax tamit dëkk bi dafa soxla ndimbal. Ndimbal bu mu soxla mooy soxla nañu benn lycée parce que léeg-léeg pour sa doom am BFM day dem lomp ba aussi ba Ziguinchor. Te boo moytuwul sa doom day dem foofu di loué. Ñi ñaan gouvernement bi ndimbal pour mu tabax ñu benn lycée. Bu ñu jógee foofu gouvernement mu dimbale ndaw yi tamit ci wàllu liggéey formation. Dafa nekk fi dafa manqué fi entrepreneuriat. Jigéen yi bëri dañuy def formation ci transformation bi ba pare même ci jën yi wala ci lekk yi ba pare duñu am suivi duñu am dimbal. Ñu laaj gouvernement bi vraiment moom mi mën lépp nañu dimbale ci jigéen yooyu ak ndaw yi pour ñu mun a am formation. Comme ça bu ko defee comme ni ngeen ko xamee ay élèves dañuy jàng am bac dañuy mujjee dem jéej. Mais tamit soxla nañu ñu leen di encadré pour xale yi mun a am ëllëg bu rafet. Féetee Ziguinchor ci juróom benn fukk kilomètre Elenkin yàgg na dund ci ay jafe-jafe. Ci kaw loolu dëkk Bile a ngi ñaax autorité yi ñu taxaw leen ngir seen ndaw yi ak seen jigéen yi mën a am ci formation yi.